Babacar Mboup yaa ngi en direct Walf TV émission balance yaa ngi ñuy dégg. waaw sëñ Pape maa ngi leen di dégg. waaw waaw ñàkkul ne war ngaa joxe sa xalaat ndaxte interpellé nañ la ci biir waxtaan bi kon ñu bàyyi la nga wéyal rek ginnaaw ba nga doon suivre li nga xam ne mooy tàmbali ko ba fii. jërëjëf sëñ Pape maa ngi lay nuyu di leen ziar ñoo ngi nuyu itam sa invité yi di beral nuyoo nag Imam Mansour Samb dafa mel ni am na ay vidéo yu kat yu nekk ba léegi benn audio boo xam ni def nañ ko foofu li ma doon laaj nag li nga xam ni moo ko déglu ndax moom laa ko doon waxal question boobu laa koy laaj ñu dem ci. doo wéyandil rek wéyandil dina ñëw yeggale. léegi moom waxuma woon ak moom doomam bu ñuy wax Arabi Ñas laa doon waxal. Arabi Ñas doomam bu ñuy wax Arabi Ñas laa doon wax. Arabi Ñas moomu sama benn xarit bu ñuy wax Madina Dieng maa ngi koy tudd ci audio bi moo ma jox numéro li ma dafa jiite association li ma ko jox le 16 mai à 16h34 coupure yëpp danaa la ko yónnee ak écran yi ak waxtaan bi le 16 mai 2021 la ma yónnee numéro Arabi Ñas à 16h34 ma yónnee Arabi message à 17h15 yenn message bu 3 minutes 19 secondes di ko présenté kan mooy ànd kam di ko yi ak li ñu bëgg a def ak li ñu naan moom Arabi tontu na ma à 18h04 ci 5 minutes 26 secondes wax jooju teguñu ko te teguñu ko aussi alors ni ñu doon waxtaanee moom musuma wax ak moom directement moom musul am xam naa ni nag arab mën nga yëngatu bu rëy waaye musuma wax ak moom moomu di wax doomam bi ñuy wax arab yi ñett laa doon wax parce que association la yor boo xam ni ci sama benn xarit lay gaare moom moo ma jox numéro bi doon waxtaan ci ma invité ko ci ànd sàmm ci koy comme niñ koy invité nag association yëpp kenn ku ci nekk li mu xam mu ñëw intégré ay commission bu amee ay jumtukaay bu amee dërëmam bu ñu ci def wala ñaata dërëmam loolu kuréel yi seq ànd sàmm ci ko yëpp xam waaye moom moomu di wax mës a wax ma wax musul am. ok ci àdduna musul am. d'accord loolu rek laa ci bëggoon a wax wa salaam. leer na allo sëñ Babacar. waaw loolu moom leer na nañ waxoo ak moom ki nga xam ne moom mooy ngay waxal moom mooy tax tudd nañ turam ci li nga xam ne moom mooy fin audio bi yaakaar naa ne loolu leeral boobu dégg nañ ko bu baax a baax position bi leer na. waaw ñu ngi lay jaajëfal ci direction bi. musuma wax ak moom musul am. dëgg la leer na Sénégalais yëpp dégg nañ li nga wax. voilà ñu ngi lay jaajëfal di la gërëm bu baax a baax moom Babacar waaw moom ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax alors kon dañuy jàll di ñëw ci plateau bu wéyandil waxtaan yi rek donc ñu jël ñaari observation en fait ñu dem ci deuxième thème bi parce que temps baa ngi dem te am na beneen thème bu des rapide. allez le débat docteur il parle d'une jurisprudence lay waxee pour préventif quoi pour que il n'y ait pas de dérapage mais imam